wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk julli bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant sunu borom bu baax di julli ci sayyidina muhammad di baal wax ñëpp di ko ñaan mu boole nu baal ñun ñëpp. ñoo ngi dellu si di fàttali loo xam ne sunu bopp lañu ciy jiital di leen ca teg ak képp kuy dégg sunu kàddu mooy ñun ñëpp nu bokk ñaan sunu borom mu may xol bu mucc ayib, xol boo xam ne day mucc ci ayib yëpp. alxalbu salim yàlla na ko yàlla may. yonente bi saa sam nee na inna fil jasadi mudghatan isaa salahat salahal jasadu kullu waaye wa isaa fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya alxalb. yonente bi nee na biir yaramu doomu aadama bu ne am na morso bu nekk ci biir, nee na su baaxee yaramu lépp baax, su bonee lépp yàqu. nee na mooy xol. Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali na ko. bokk yi morso bu tuuti la te nëbbu ndax ci biir la nekk, waaye lu rafet mooma, lu ñaaw mooma, te lu mat a sonn la nag ci jullit, ndax ku tabbi safara ëllëg ku tabbi aljana ëllëg moom. loolu saa sam nee na jëf yëpp mi ngi aju ci yéene, te yéene xol moo koy def. moom xol moo ëmb gëm yàlla, tuuti na nëbbu na, waaye li muy tuuti sunu borom nee na xajuma ci asamaan yi ak suuf yi nga boole leen, waaye xaj naa ci xol ku ma gëm te wéetal ma. moom xol mooy bokkaale sunu borom, te borom bi nee na ku ma bokkaale ba faatuwaale bi te tuuboo ko ma araamal aljanna ci yow. xol moom yi mooy tax a rëy, te rëy yonte saa saa nee na ku ko def doonte fepp suuf la wala lu ko gën a tuuti nga faatuwaale ci rëy doo tàbbi aljanna. xol mooy waral kiñaan nee nañ dafay lekk jëf ju rafet ni safara di lekk mboob. xol mooy amirul badan, mooy buuru yaram bi, mooy sàmm, mooy ruur. cër bu ruur mooma, cër bu sàmm mooma. ki ko gën la ci bindee fii muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawul mere kenn ngir jëmmam, daawul bañ kenn ngir jëmmam. ku ma masaan mere wala mu bañ la yàlla tax. attana lu këpp loolu du njulit. borom xam-xam yi nee nañ xol mooy buuru yaram, cër yi ñoo di soldaaram, lu mu santaane ñu def ko. xol bu mucc ci ayib yépp mooy xol bu fees dell ak bëgg yàlla ak bëggub yonentam, di xemmeem topp yàlla tey daw mooy yàlla. ku amul xol bu mucc ci ayib yépp doo mucc ci amal xiyam. moo tax ñaanu Seydina Ibrahima bi mat nañ ñaan ci ñun ñëpp wala tuxzini yawma yub'asun. yàlla boo na gàcceel bisu keroog bisab dekk ba. yawma bis ba nga xam ne laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. alal du fa am njariñ, njaboot du fa am njariñ, doom du fa am njariñ, xol bu mucc ayib rek. ku nee na képp koo xam ne sooy bëgg yàllaay tax, looy bañ yàllaay tax, looy joxe yàllaay tax, koy xañ yàllaay tax, nee na ku mel nii sa ngëm yàlla mat na. jullit bi su góorgóorloo ba xolam mucc ci ayib yépp ak dundam noonu lay mel. xol bu mucc ci ayib yépp mooy li gën a ràññeeku ci melow saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ndax sayyidina muhammad daf di daan soññ ci ñuy xër ci am xol bu mucc ci ayib yépp. te loolu nag moo war a nekk ci tey ku dib jullit, am xol bu mucc ci jëpp ayib. njëkk ñu dem ci penc ba fa kanam sunu borom moo war a nekk yi tey jullit ñëpp, ndax xolub jaam bi la sunu borom di xool lan la namm, lan la yéene. te jàngoroy xol bokk na ci feebar la, waaye bokk na ci li koy saafara ba mu wér sikkarturu sunu borom. ala bi sikrillahi tatma'innul qulub. ibnu abbas radiyallahu anhu nee na alxalbu salim, nee na mooy xol buy dund di seede na yàlla képp mooy boobu. ibnu sayid nee na xol bu mucc amul benn jàngoro mooy xol boo xam ne mucc na ci bokkaale sunu borom, ndax nee na bàkkaar kenn mucc ci, waaye bokkaale ñépp ci war a mucc. bokk ci juróomi jàngoro ngi nii, ku ci yore benn ci sa xol demal faju bi, ndax ku ci yóbbaale benn feebar xamal ne amoo alxalbu salim. te borom bu nee na ku taxaw fi kanamam ëllëg te àndaale woo ko xol bu mucc ci ayib yépp, nee na ñu meloon ñooy ñaan bu amul benn njëriñ, ndax mooy ñaan boo xam ne kenn du ko nam. mooy ñay wax ne rabbi irji'ni la'alli a'malu saalihan,
yàlla delloo nu adduna ndax nu jëfaatu yi ndax nu jëf lu rafet. juróomi jàngoro yooyu bokk yi ba ci njëkk yées ca mooy bokkaale sunu borom ak laneen wala ak kaneen ku ko faatuwaale jaxanama di sa kër ndax bokkaale ëpp na bàkkaar du bàkkaar ëpp na ko tooñ gu mag la inna shirka la zulmun aziim la sunu borom wax. bokk yi ñaareelu jàngoro bi mooy rëy yonent saa sam ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibr lu gën a tuuti fepp suuf ku nekk ci sa xol ci rëy safara nga jëm. mu ndax jullit yi ndax mucc nañu ci alkibru moomu soo dee xeeb sa moroom ciw askan ciw sant naan ko duma sa moroom ci yàq bu rëy laa bokk demal faju ji yaa nga jàngoroy rëy te xamal ne moom rëy moo tax boroom sunu boroom moo la tabaraka wa taala alak iblis waaye iblis li muy bon bon lépp du bokkaale suñu borom xam na kan mooy suñu borom moom. ñetteelu jàngoro ji mooy alxirs mooy xel lu naqaree mucc la nag ndax doomu aadama maas gu mu bokk defe na ne dañu cay gën a gudd fan lay bokk su ko defee loolu mooy tax day fàggu rek laa yasamu linsaanu min du'aa'il xayr suñu borom nee na doomu aadama du sonn mukk ci ñaanu yiw ci ñaanu alal ci ñaanu loo xam ne ni day neexal dundam waaye dana waaye masawu saru fa yawusul xanuut nee na bis boo xamee ne lu ko naqari laal na ko aw ay nee na mu daal di naa ko ne defee du tàggu loolu. doomu aadama lu mu yéem ba jombale ko boppam su ko borom bi joxee mu yóotu la neen am na ñoo xam ne am nay jamono defe nañu néeg bu baax rek bu ñu ko amee seen aajo faju léegi ay kër la ñuy wax ndax defe na ne dañoo defe ne jógee guñu fii di tabaxi kër di tëj di jëndi pàkk di miire jëndi oto di gaare sag yàgg àdduna ban garanti nga ci am ba tax ngay def lii ak koy xëccool àdduna itam bokk ci li àdduna kenn mënu koo dàq ba jot ko noo mel noo toll dee yóbbu na ku mel ni yow ci bis bi te àdduna su lay xemmem looy ay gànjaram bëgg nga jënde ko àllaaxira rekk a tax ba mu mën laa jekk ba mën laa wor wa mal hayaatu dunya illaa mataa'ul ghuruur kon nan ko moytu bu baax kon xir ab jullit du ko def moo génne Seydina Adama ak soxnaam aljanna bi ci des mooy kañaan moo yées lépp dafay lakk jëf ju baax ne safara di lakke mboob kañaan màndarga la ci ñàkk gëm yàlla ndax borom bi mooy joxe te du jeexal borom bi nee na am yaxsuruuna naasa ala ma atahum allahu min fadli jikkoy kéefar la ndax xéewal borom bi ci jaamam moo la naqari te moo sabab deret di njëkk a tuuru ci kaw suuf ci ñaari doomi sunu maam Aadama alayhi salaam xaabil kañaan moo tax mu rey xaabil kon lu ñaaw lu masaam ci àdduna bi ba mu sosoo ba tey morso bu tuuti boobu te nëbbu di xol mooma waaye lu fi rafet itam mooma santaane sunu borom ci ay jaamam xel moo koy dékku ku amul xel sunu borom topp la dara waaye bu ca jotee nag xol la koy jox loo jëf te xol yéenewu ko sunu borom du ko nangu xol bu feebar saafaraam nekkul barsaq fii ci àdduna lañ koy faje door a dem barsaq te mooy taxaw alxuraanul karim te jéem a xam li muy wax te di ko settantal fexeel ba sa gëm yàlla wér leer te mat sëkk alxuraan bawul dara borom bi nee na wa laqad sarrafnaa fi haazal qur'aani linnaasi min kulli masalin waaye wa kaana l-insaanu aksara shay'in jadala nee na leeralal nañu doomu aadama lépp ci alxuraan ji waaye nee na nit ñi mbir yu bare ñu ngi ci des rek di werante bokk ci lii dëggu diggi njolloor kenn du ko weccee lu ñuy làmbatu di ko nattable ci guddi wax sax te mooy alxuraan ak lu ca bokk ak laneen lu dul moom alxuraan mooy leeru digg njolloor laneen lu dul moom lu nekk ci lëndëm wax sax nga dafa làmbatu jëru ko coono bi ci toppi aada ak loo sos sa bopp xam ngeen ne nekkut ci li nu lislaam sant borom bi nee na ñi gën ci nit ñi mooy ñi gëm yàlla tey jëf yiw inna allazina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariya te borom bi nag buur bu yaatu la tëjul benn bunt cër bu suñu borom di joxe ci sa dogu rek yow jàmbi la aju soo amee ak dogu rek jot ca benn bunt képp moo tëju mooy nubu wax duutu yónni kenn ci jaam yi di ko jox ay téere loolu moom faat na waaye lu dul moom cër yëpp ngi fi cër bu dul boobu mi ngi fi gannaaw nubu woo cër bi gën a rëy ci cër yi mooy dëggu fa ulaayika ma'a llaziina an'ama allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiin dëggu moo ca tege
waaye nag wax dëgg ak dëggu bokkiwuñu lu mot a sonne la nag ba bokk ca borom bi nee na yow ma su yamal xiyaamee yan faxu saadixiina sidquhum nee na ñu dëggu seen dëggu gi dana leen jariñ lam leen jural mooy dañu tàbbal leen aljanna jihaad fi sabilillahi ba faatu ca li muy foor foor dëggu moo ko gën a foor fa sunu borom te mooy melaw Abubakar Siddiq moo tax yonent saa sam nee na gannaaw yonent yi Abubakar moo gën ci nit ñi radiyallahu anhu feebaru xol bokk yi la muy wàññi boroom du ko wàññi sax moroomam ma ngi ko yéene sunu boroom nag ak lu mën a xew wax nanu nun jaamam ñi li mu war a wax digle na tere na ki mu yónni woon ci nun leeral na lépp ku mu neex nekkal ci lu la neex nee na ci biir téere bi ihmalu ma sixtumoo innahu bima ta'malun basir jëf leen lu leen neex lu ngeen jëf maa koy gis moom sunu borom ñëpp nga koy tooñ moo ëpp doole ñëpp waaye mi ngi ne pat ndax dafa xam ne ñëpp ay teew fi kanamam kenn par kenn wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad